ñaan naa la nga may ma tuuti ci sa waxtu ndax ma baaxee la juróomi mbir yi lay may nga sanc sa yëfu bopp. bi ci jiitu mooy bëgg-bëgg. nit ki booy dugg ci dara fexeel ba bëgg ko soo ko bëggee doo xaar ñu fay la pour def ko doo xaar ñu ne la defal pour nga def ko ñu fay la ak ñàkk laa fay yépp di nga ko def. ñaareel bi mooy ginnaaw bëgg-bëgg bi am na nga am fula am fayda am pas-pas. il faut que nga am ambition il faut que nga am objectif. man ne fii leeg 5 ans fii leeg 10 ans bëgg naa sant lii bëgg naa àgg fii bëgg naa fa àgg nag yomb na wante naka laay def mooy wax ji nga ut ay solution ndax war naa dem lijjanti ji bàyyi ma dem lijjanti kayit yi bàyyi ma dem gisante ak saawaay bàyyi ma dem dugg bàyyi ma dem noonu ngay def ba àgga ca. ñetteel bi kóolute. nit da ngay gëm sa bopp da ngay wóolu sa bopp wóolu sa borom. ginnaaw yàlla bii nga xamante ni mooy kenn te kenn du moom moo mën te kenn mënul amul lenn lu fi doomu aadama mën def te yow mënoo ko. lenn rek a am danga see nekkul lenn rek a am danga see gëstuwul. yàlla mooy maye certes ñëpp mënuñ lépp wante xamal ni ala kulli xaal si lépp lay dugg nga ànd seeg kóolute wóolu sa bopp wóolu sa borom force diñ si dem force diñ si tekki. ñeenteel bi ab muñ. nit dangay nangu muñ. kii kat tey ji ma gis ak oto kii kat tey ji ma gis ak moto kii kat tey ji ma gis ak avion xëyul rek am ko dafa ñàkk. kon yow it lu tax ngay yàkkamti yow it lu tax doo commencé tuuti lu tax doo demee nànk-nànk. looloo ñu sonal fii Sénégal da ngay gis ki nga xamante ni day taamu man liggéey bii dinaa ko def duma ko def jàng naa non sama màkkaam ak sama xam-xam romb na foofu. wante gis nga boo wàcceewoon sa bopp nga commencé ko boo si amee ab tut ngay dajale di dajale li ngay séntu ëllëg di nga ko mën réaliser. juróomeel bi te moom lay tëjee mooy li tubaab naan polyvalence maanaam nga bëri li nga mën. ki bëgg a sanc yëfam faaw mu ne ki nga xamante ni dafa ñeme tarbiyu dafa bëgg jàng maanaam dañ kumpa wante si sens bu baax bi waxuma dañ kumpa si sens bu baaxul bi day dañ kumpa day bëgg a xam yi fu bëri lu mu gis rek mën see njëriñoo rek wala mën see am xam-xam rek da siy dugg te du xeeb